abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp jiital ci nuyoo bi gouverneur de la région de Diourbel Pape Gorgui Ndeye ak mboolem ñu nekk ñëpp préfet sous-préfet ak mboolem chef de service yi teew yëpp di leen nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne moom kilifa yoon te lépp ñu ko def ci ndigalam ak kilifteef dina jot li ñu mboolem kilifa yu tedd yoo àndal yëpp te daa ko ànd ak ñoom ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal jotaay bi di service ngir xam ne nag seetlu fii waxtu yu toll ak fi àdduna toll moo tax ñu tënk ko rek gàttal ko seet li mënta ñàkk rek ci ñi mënta ñàkk teew yi ñu mënta ñàkk waxtaane ko kon gouverneur ñu ngi nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp di sànni kàddu yu gàtt rek ci niñ ko daan def ak mu jot ngir xam ne bis bii ñuy dëngal di bisu Sëriñ Tuubaa bis la boo xam ne amul lu ko ëpp ci kaw suuf mooy bis boo xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la loo xam ne moo ko santaane woon ne ko ñi ko santale yàlla mooy bis boo xam ne itam lépp lu ñu am ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa bis bi tax ñu am ko kon bis mooy suñu lépp kon amul dara lu ñu gën a fonk ci bis bi kon nag dañuy ñaan rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moo ko santaane woon te njabootam di fi nekk ñëpp daa ko def ba agsi ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi tey ñu ñaan mu yàgg koo taxawee te ànd ko wala njabootu Sëriñ Tuubaa képp ak mboolem taalibe bi bis bi nag loolu ma ci wax rek ci tënk mooy ne ko suñu kilifa bu baax daa waxe Cheikh Abdoul Ahad mooy suñu fête indépendance loolu nag boo déggee mu wax ko ku ko dégg mën na laa jaaxal waaye li ñu wax jot suñu bopp dëgg-dëgg bis bi tax ñu def ko moo tax réew mi libre moo tax ñu am jàpp moo tax lislaam sax moo tax itam Sénégal mën a nekk ni mu nekk tey ndax bu tolloon bis bii tey ñu njëkkoon a nekk bi tubaab di colonialisé liñ fi bëggoon a jëmbat bu fi saxoon kon tey lu ñu bu fi am ci fan yëpp nag kon moo tax bis bi mooy suñu lépp bu ñu ko waxee nag loolu mooy fii loolu kon dañuy ñaan ñaan àgg ca jàmm te yàlla daf ñu taxawee ko lu ëpp ni ñu ko daan taxawee ndax bis bi kat sëriñ bi ko santaane fàggul na taalibe yi mboolem lu ci war a jëm ba tax lu ci waay def danga ko xeeb lu ci waay def da nga yéene ko ngir xam ak yaakaar ak séentu waaye gi nga xam ne moom la ci suñu doon def ba liggéey kon nag aussi bu ci waay amoon ak yitte ci waay amoon na ko gën a yokk ngir xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la te at mu jot fu mu àgg rek bu déwénee dana ko weesu kon ñu ñaan ñu àgg ca jàmm te day cee tawfeex day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa li xam ne nag fii àdduna toll li ñuy wax waaqa'ul malmuus fii li am ci jàngoro ji am muy loo xam ne suñu borom ñu ko wàcc moo xam li tax mu wàcc ko ci kaw suuf te saa su ko jeexalee mu jeex ndegam jeexalu ko nag kon li ci war doomu aadama yi war ci nit ci sàmmoonteeg ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk loolu muy ñëw wàllu kërutoor liñ ci santaane lépp lu ci nit man rek mu def ko ngir li ñu àllu xayyatu xayru min al ilaaj kon wattandiku moo gën faju ni ñu koy waxee ñu wax ci siiw kon
loolu itam ñu ñëpp gën a bàyyi xel ci loolu nañ ko defoon daaw rek lépp loo xam ne mën nañ ko ci buñ ci àggee ñu defaat ko ànd ak nag daloom xel ak yaqin ngir xam ne daaw boobu fekk na nit ñi yeesoon na ci adduna si kenn xamagul nu tëdd kenn xamagul nu bindoo yàlla def ñu toll ci waxtu yi waaye ci pëstéefu sëriñ bi ak dogam ak xamam li mu ngi gis tax mu ànd ceeg yaqin ànd ceeg pëstéef ànd ceeg dogu ànd ceeg ngëm ak yaakaar gëm ne ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu ci jóge loolu nag yàlla defal nañu ci ndam bañ àgg ci màggal gi ba génn ci jaww yàlla def bañ yenn jeexit yoo xam ne mënees naa wax ne màggal gi ko di kon nag li ñu wax rek man xaasa maa lam yarahu bimaa yara araahu maa yadnu ilayhi maanaa kon positif bu ñu amoon ak yaakaar ju ñu amoon wala yaqin bu ñu amoon ren lañ ko war a gën a ëpp ngir xam ne yàlla mi fi nekkoon di ñu aar moo fi nekk ba tey Sëriñ Tuubaa mi ñoo la woon ba tax kenn ku ci ne ba ngay ñëw nga ànd ak sa dog ak sa positif ngir xam ne da ngay ñëw ku sa bakkan doon desi jaral na la ko loola tey la fi gën a nekk ndimbalu Sëriñ Tuubaa tey la fi gën a nekk tey lañ gën a yaakaar tey lañ ëpp yaqin nit ne danañ ci dugg ba génn ci jàmm te dara ba xewul jàmm incha allah yàlla nañu ko yàlla defal yàlla bi nga xam ne nag mooy borom kattan gi di borom sañ-sañ te moo mën a def moo mën a dindi yàlla nañu ko suñu borom def ñoo xam ne nag ñun yaakaar lañ am ak li jiitu ñoom rek muy ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax dañuy wax ne ñaar nag fi nekk xel ak sariya waaye itam science fi nekk ak ngëm-ngëm moom dafa dëgër ci doomu aadama te bu sa ngëm dëggoo rek loo yuutu dañ ci yuutu loo somb da nga ko daan loo ragal dañ ci mucc kon nag ndigalu Sëriñ Tuubaa lii ñu def am nañ yaqin ci ne danañ ci dugg ba génn ca jàmm te jàmm rek la xew kon amul genn tiitaange wala genn jaaxle wala genn ragal wala genn déng wala genn nattab de ci ne ni ko sëriñ bi bëgg te santaane ko noonu yàlla suñu borom dana ko ci fay dana ko ci far ndax sëriñ Saliou Mbacké daan wax ne yaakaar gi tas ñun ñoom ko Sëriñ Tuubaa kon dañ xam ne yaakaar gi taalibe yi am ak yaakaar jullit yëpp am di dundal si ndigalu Sëriñ Tuubaa la ñëpp dañu ñëw jàmm ba delluwaat ak jàmm te jàmm rek xew ñu ne ko yàlla defaloon daaw am nañ yaqin ci ne suñu borom danañu ko defal lu ëpp loolu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi